ci passé mais man kenn xamé moy wax limu mënon wax sax ci bamay syndicaliste légui ñak nako ndax boy jité protocole dañ nan protocole mom comme bamel day nopi rek day gis ak deg ak waye day nopi rek lool mo taxone ma dem ba danaka perte na habitude wax mais bisu tay bi nak dafa jar wax ndax tay mom dañu wara woné biñu sossé passé ba légui ci première jet bi li fi xew té japp na ni ah man dé fogg na ni lu bari féké na ko ndax man xawma coïncidence la xawma mbiru yalla la mais yalla dafa def jour biñu créé passé muy le 4 janvier jour bobu dafa tombé ak sama anniversaire muy le 4 janvier kon man ak passé yalla ñu bolé kon lolu man dama am luma lié ak passé ndax bo payé sa anniversaire dem di créer ay parti kon lolu lu yalla dogal la kon tay mënuma bañ wax mais nak man ci ñaari point rek lay wax benn bi ci Ousmane Sonko la koy jëmele ak ay nitam li tax ma wax lolu moy Ousmane Sonko tok fi di wax jambar la yak say wax la ndax ñepp xam nañ jambar la waye nak jambar bu andul ak ay jambar bu yagge jambaram wañeku te Ousmane Sonko bi projet bi taxawé dafa am ay jambar yu ko wër te jambar yoy tay ñu ngi fi mu yeen ñi ñep mais jotaay bu amé mënu ñu ci bañ sipi ñen tuddu len du nak dañu xép ñep mais comme mënu ñu tuddu ñep amna ño xamni mënu ñu len bañu tuddu dañuy ñëkke ci ko melni président Bassirou Diomaye Diakhar Fay nga xamni ñep xam nañ jambaram xam loyalitém xam téyam xam yarom xam mandutém koku ku jara sargal la mais li ci gëna upp solo moy nit ñi dañ doon wax naan mais Diomaye de mom ñun buñu def tourner campagne mom mi ngi Dakar bu nekkul won Dakar musiba am de moy li jënti kayit yi moy li jënti xaaliss bi ma damay toob yaak re tonton ci bi fu ngeen nek mané ko ñu nga bakkel ñu nga matam mu ne envoyé na moy yone xaaliss bi de kon koku bokk na ci ñi and ak Ousmane Sonko buma joggé ci Bassirou dama ci tuddu Birom Souley Diop ndax Birom Souley dafa bok ci membre fondateur yi Birom Souley ñepp xam nañ limu daj man de fima doon liggéey ak fim doon liggéey ñoo jakkar lo won mu nekk fa chef de service mais dama dem ba mu jigi dama rus dem di set Birom Souley parce que ben pukus bu ndaw lañ ko jox ndax diko xex Birom Souley dañ ko xex ba njabotam bok ci xex bi ndax deg ngeen histoire bi jabar ji am ndax histoire yi mu japp rek kon koku dafa bok ci jambar yi Babacar Ndiaye GPS parce que fogna ni ñepp xam nañ ko Babacar Ndiaye yalla natt nako bi tawam di judd sax ci kasso bi lako fekk ndax projet rek kon koku jambar faq teud la munuma nak baña tuddu sama ben xarit muy Abbas Fall parce que Abbas dem na ba lepp lu mu yoreewon yak nañ ko ndax Abbas dafa yoreewon ay école la wax di dimbali doomu adama yi ñuy liggey di jang ñi di liggey ñi di jang gratuitement ay ati at ño xamni 30% école bi ay étudiants duñu fay dara tay état bi xey takal ko pot ay affaire njub la ba yak école am lolu Abbas dund nako fi da dama fekke nak motax may wax te lima kenn duko dindi ndax bi mujj bi sax moy ki ngeen don tuddu sank nan kan Mbappé
Mbappé sax jël na fi gal sol tiaay di dem Mali rek pour bañ rek projet bi yaqku ma tek ci nak sama yeneen ñaari xarit muy Wali Bojan ak El Malik les bracelets ñoo ñu nga xamni Ismaël Major dafa dem defar ay bracelet takal len ko fokk na ni ku fi xam bracelet rek nga xam bracelet ak Wali Diouf Badian amit ko xamni ñepp dug sam ko doomu diine nga waro politique bayil ki nga top ki jola la ki defal li ki deful li mu japp rek ne mbacke la sante waye fu koori teud ma teud fa muy chatchoro mbacke lolou mom ponani reeru ten gay te ma yem fi bok waye nak bu fi yeme day ñaaw ndox ken degul ma tuddu jigen te nak jigen ñangi fi ne kon ci affaire bi na madame la présidente ni de mom de amna lo xamni mako waxe ci salle bi mom kessa mako xam ana madame le ministre épiligné madame le ministre rek mo fi xam fi lan moy épiligné xana jolay ndax jolay xam nañ ni épiligné moy fas li waral épiligné rek mënu ñu ko ci bëjë wax ndax biñu sos parti bi faw naani buñu maté juroom ñent buñu daan réunion dañuy xaranté nañ dañ xaar administrateur yi manam ñi liggéey ñom biram soleil ñom jomay ñu wacc 6h ñu soga mëna réunion ba 6h demi 7h gaay na ci embouteillage yalla dogal nak ma amone ben xant audi quoi buñu ñëwé ba paré réunion rek ma jël ko ñi sori dëkk geja yépp ma leen di yapp ben bis président Ousmane taxaw quoi mune mais maymuna ki épiligner la yoré bul dugg ci épiligner bi nekete épiligner moy fas auto bobu la Ousmane Sonko tuddo won épiligner ba yalla def auto bi da xey beccu ndara kam lak ba jeex tak te ponani parti bi mako waralon mais du maymuna rek moy fils jigen de ndax ku wax maymuna wax mben wax fatima wax sina vraiment fogg nani ñoo ñu bokk nañ ci ay jambaru fekk teud kon lolu moy ñi nga xamni ku ci deggu sa tour nak ma jéggal mais dañu ko ño xamni mënu ñu leen won bañe seppi tuddu leen ndax ñepp xam nañ seen jambar te dañoo yag wër Ousmane Sonko ki leen jité nak ku ngeen wax kan Guy Maris mom mom dafa spécial Guy Maris mom xam nga yeen Guy Maris ngeen wax man Guy Maris la wax ndax du daanu mukk du sonu du maguet du maxé du topalé boko fekk mi ngi na xaju taw rek koku mom Guy Maris sañal mom koku mom du Guy sa konté nak mané nañ leen deglanté mané amna fi ño xamni ay membre fondateur lañ te tuduma leen buñ bëggé lim ñëpp duñ fi jog ndax dafa am ñeen ñu wara wax té ñëpp xam nañ ñi mujjé ñëw amna ñu leen jitu te tuduma leen mais nañ xamni kenn ku ñu tuddu sa morom yow lañ tuddu ndax Ibrahima Thiam mi ngi ni tok tuduna jeunesse Cheikh Bara Ndiaye mi ngi ni tok tuduna jeunesse ñom nay leer nga ni tok tuduna jeunesse bi kon buma tuddé ñenn ñi rek ñu xamni ñepp la ko tuddu bu ngeen ko bëgga top duma limal ay nit duñ fi jog nañ leen avancer non té dama bëgga ñëw ci ki nga xamni mo njabati ñoo ñepp muy Ousmane Sonko parce que dama ne leen ku ko jégé won la ba légui sax xawna ko jégé parce que légui dama xawa soril nama comme légui état la mëna to yoré protocole bi waye denk na la cabinet bi té fofu na ni fofu famille bi ngay géré ak politique bék wéré messé yi Ousmane ku julité ku gëm yalla
ku mandu ku bëgg njabotam ku am diiné ku doylu ku bëgg nitam ku mën nitam ku xam nitam koku moy Ousmane Sonko pour ma tecc ci Ousmane Sonko ñen ñi sax dañ nan ma mais yow tonton Djiby nan nga mëne nek ak Ousmane Sonko pendant 10 ans ki noy def ak mom ndax ñepp xam nañ ni ni mu mel mais ma leen di wax ni billahi Ousmane nitu kersa kessa la Ousmane nak ku bëgg nek ak mom comme nima nek ak mom dafa am yo xamni Ousmane jiko woko boko deful rek ngeen jubo Ousmane bëggul ku koy netali Ousmane bëggul nga ñew tok di jëw nit Ousmane bëggul ki mu sékkal nga ci jëm dugg parce que ñiko wër ñepp ku ne mi ngi sékk yow lo xamni sékk ko keneen di sant lo xamni sékk ko keneen te ñepp da leen tajjalo diko koroné koku moy Ousmane Sonko da fogna ni ñima wër ñepp xam nañ loolu mi ngi bëgg gudd mais il faut ma tejj mais damay tejj mais bala may tejj nak man dama am sama njabotu bop nak man Djiby Gueye Ndiaye xam ngeen ñan la man sécurité ak chauffeur ñoy sama njabot man ñoñu ñom dama leen di sargal spécial ndax fuñu dem buñu lekul duma lek buñu amul fuñu teud man duma teud bo ba legi nak bayiwuñu dawuñu toxuñu lu ne daj nañ ko amul ci ñom ku ci demul ci kasso bi mais tay lañu gëna bayyi kon yeen dama leen di lancer appel lepp lu ngeen mën ci ñom def leen ko te yalla tax ndax mérité nañ ko lool mom ma leen ko deng kon pour tej wax ci ñaari point la koy tejé benn bi moy sacrifice demb ñepp deg nañ Ahmed ministre secrétaire général du gouvernement di wax ni danaka ñi fi joggé liñ fi bayyi buñ ko calculer won tay ñun ku ci nek war nga fay 900,000 deglu len rek lima wax dafa am solo liñuy wax deglu len rek xam nga ñun ñi manam mané ñun ñi amel nañ état bi ku nek 900,000 lool moy wax ci mais yalla dafa def ñun mënu ñuko fay parce que tay ñi jité moy ñi ñu yor kon tay ñun liñu war moy sacrifice moy xex moy liggey tak ndig yi di xey heure di wacc heure di baye yefi jambour di jappalante di baña buxante di baña sisante ku ci mën dimbali sama dimbaliko lool lañu mëna liggéey ba tay bor bobu wañé ko te duñ ci duggal suñu loxo sacrifice bobu nak fi mi koy teurele moy fi ñu jëm moy élection législative tay senegal gi yépp ku bok passé rek ba nga nekk député deug lool du deug ku nekk passé rek tay japp nga ni war nga doon député amna ci département yo xamne duma tudd sax tour mais amna ci département yo xamne ay 80 candidats 80 yenn département yi 110 candidats yenn département yi 17 candidats xamna ni li nekk ci député war na neex de en abbas ah doyna wat cheikh thioro li nekk ci député war na neex de parce que ku jog rek ne député man de dama japp ni bu fekke ni passé dafa am lu mu teural ñu xamne tay kenn du am ñaari ndombo am yalla def ño xamne nek nañ ay ministre ñen ñi yalla def tay ñu nek ay directeur général ñaan ñen ñi yalla def tay ñu don ay PCA bu ëllëgé nomination ya nga ñëw bu ñu joggé ci député yi maire ya nga ñëw président conseil département man dama japp ni say affaire député bi waru tax kenn yannu ko ba mu jaral lu nek nañ leen jappalante xamni ñu ni nen la ku fi tok nak ba dimanche liste bi genn nga ne gisuma sama tour damay mer damay gedd dama ne ñun romb nañ fofu dañoo toll ci defar rew mi dañoo toll ci defar rew mi biñuy fal ministre yi kenn degul ciow biñuy fal directeur général yi kenn degul ciow biñuy fal PCA yi kenn degul ciow te yalla def na fal yi 90% yep jar na yoon kon dama ne tay ñun ñep nañ jël lepp denk ko ki nga xamni mo ñu doy mandu ñu gëm ko mu doxal ñu dem assemblée jubant lepp doxal rew mi ñaar ñoñu nak ci ñom ñaar lay mujjé di tejj wax ci
muy Basirou Diomaye ak Ousmane Sonko. Man de dama nan ko Basirou bul geud Ousmane bul gedd ku deg wolof nak xam nga limay wax. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Merci beaucoup d'applaudir encore.